waa jii di baabu yaayam daf daan xuloo ak jabaram waaye saa bu dikkee dafay jàpp yaay ji di ko xas di ko toroxal di ko saaga ba yegg si sax di ko dóori metti lool ndeysaan di toroxal yaayam mbokki histoire bu doy waar bu yéeme sax balaa loolu ñu ngi leen di ñaan bu dee da ngeen a bees bi la seen ngeen abonné ci les voix d'Afrique en wolof saa su nekk dina leen digtal histoire yu am njëriñ yoo xam ni daaf leen di jëriñ soxna si mi ngi wuyoo si caane nag dafa teel a ñàkk boroom këram waaye nag li jiitu loolu am naak moom benn doom jooju mi ngi wuyoo si baabu ñoom ñaar ñii dong ñoo nekk ci seen kër muy baabu ak yaayam ji nga xam ne moo di caane waaye moom mi nga xam ne moo di baabu di doomi caane li ma am ci wërsëg mu néew mu bari mi ngi koy bokk ak yaayam maanaam daal baabu saa bu xëyee dafay dem liggéeyi su wàccee indi si kër gi bu dikkee bokk ak yaayam di toppatoo yaayam ji nga xam ne moo di caane bëgg ko lool yaay ak doom si génn kër waaye doom ji nga xam ne moo di baabu nekk xale bu góor bu am jom suba ngoon guddeeg bëccëg mi ngi toppatoo yaayam waaye yii saa yaayam daf koy woo ni ko baabu gis naa ni kër gi man ak yow dong ñoo fi nekk yow da ngaa teel a ñàkk sa papa waaye teewul yaa ngi góorgóorlu am nga jom yaa ngi liggéey li ma bëgg mooy nga continuer gën a góorgóorlu am jom fulla fayda waaye li ma lay digal tamit mooy nga fas soxna gis nga ni kër gi man maa fi nekk sa yaay liggéey yu bëree bëri man maa koy def liggéey yooyu nag boo fasoon soxna dama koy bàyyi ak moom kon li ma bëgg mooy magum jëmm nga fas soxna bi mu waxee loolu ki nga xam ne moo di baabu di doomam daal di koy tontu daal di koy yaay man kay yow rek laa doon déglu ndax am na xale bu jigéen boo xam ne maa ngi bëgganteeg moom saa boo nangoo rek ma fas ko soxna ni mu gën a gaawee ki nga xamante ni moo di yaayam daal di ko ban xale bu jigéen ngay wax baabu daal di ko ndeela mi nga xam ne moo dëkk fii saa su nekk yaa ngi ma gis may ànd ak moom ki nga xam ne moo di yaayam di caane daal di ko bul mos a takk ki nga xam ne moo di ndeela jàng naa ko bu baax a baax waaye ay jikkoom doyuma nekkul jigéen joo xamante ni daal yaakaar naa ne jigéenu sëykat la ndax ndeela bëgg na àddina bëgg na xaalis te yow ku la xool ki nga xam ne moo di ndeela yéen ñaar mën leen a def kon li ma lay digal mooy nga dem xooli beneen jigéen dëkk bi bari na ay jigéen demal xooli beneen jigéen te bàyyi fi ndeela mii ndax man njort naa ni ndeela du jigéen ju baax bi yaayam waxee loolu ki nga xam ne moo di baabu daal di koy tontu daal di ko yaay dégg naa la dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax yaayam ni ko baax na baabu noonu la jugee dem ci soxna suusu nga xam ne moo di ndeela nga xam ne daf ko bëgg lool daal dem waxtaan ak moom daal ni ko ndeela ban dalee génn yàgg na léegi nag jot na man ak yow ñu dugg ci néegu sëy waxtaan ak sama yaay fi ne nii kay soo nangoo ma takk la nga nekk sama soxna bi waxee loolu ndeela daal ni ko yow de dama laa bëgg loolu moom si yéexee si yow la yéexee soo mënee ngoon sax ñu daal di def may gi ma ñëw sëy si ndax man sëyal la rek laa bëgg ki nga xamante ni moo di baabu daal ni ko waa baax na du yàgg dara dinaa yónnee samay mbokk ndax waxtaan naa seeg sama yaay ba noppi ki nga xam ne moo di ndeela daal ni ko waa baax na baabu dikkat wax loolu yaayam daal ni ko yaay la nga ma waxoon maa ngi si doon dox dem naa waxtaan ak ndeela nee na pare na pour daal di may sëyal maanaam su ma yónnee samay mbokk rek ñu may ma soxna yaayam di ki nga xam ne moo di caane daal ni ko baabu yow da ngaa dëgër bopp lu ma la fi wax bu yàggul dara nee naa la nga dem wuri ji beneen jigéen ndax ki nga xam ne moo di ndeela nuruwuma jigéen joo xam ni sëykat la kon bàyyi ko fi nga dem wuri ji beneen jigéen waaye baabu daal di tontu yaayam yaay ndeela jigéen ju baax la man ak moom ban dalee génn yàgg na yow li ngay yaakaar ak li nekk bokkul ndeela nekkul jigéen ju bon bàyyil ma takk ko rek yaayam wax ba sonn waaye ki nga xamante ni moo di baabu dëgër bopp daan ni ko yaay bàyyil ma takk ndeela man daal ndeela laa bëgg moom laay takk yaayam daan ni ko waa baax na léegi ki nga xamante ni moo di baabu mi ngi waaj a dugg ci sëy boo xam ne yaayam àndu ci waaye baabu daal ak mbëggeelam la topp léegi nag baabu noonu la taxawee ci mbir mu ni mel daal di yónni ay mbokkam kilifa yi ñu dem ñaanali ko soxna si nga xamante ni moom moo di ndeela waaye bi mu demee ñaani ñu may ko soxna si nga xam ne moo di ndeela ñu daal di koy muur mu ñëw sëy si moom mi nga xam ne moo di ndeela léegi ñu nekk ci kër gi muy ki nga xam ne moo di caane ak ki nga xam ne moo di ndeela ak ki nga xam ne moo di baabu waaye ndeela ginnaaw bi mu sëy jëkkëram ji nga xamante ni moo di baabu dafay xëy liggéey su xëyee liggéey nag bàyyi ko si kër gi mu nekk fekk ki nga xamante ni moo di caane nekk yaay ki nga xam ne moo di baabu waaye caane
lu mu wax ki nga xamante ni moo di Ndeela du ko def su ne ko fóotal du fóot su ne ko toggal sax du nungoo togg maanaam dara Ndeela nungu ko def Ndeela daal day sangu ba set toog ci ab néegam sëy si na waaye nanguwut a liggéey dara ndax Ndeela moomu kat dafa nekk soxna soo xam ni nanguwul liggéey te bëgg na àddina lii la yaayam xamoon moo tax mu waxoon doomam bul mos a takk ki nga xam ne moo di Ndeela nga xamante ni moo di Caane lu mu liggéeyloo ki nga xam ne moo di Ndeela du ko def Caane daal di bàyyi ba doomam wàcc di ki nga xam ne moo di Baabu mu daal di koy woo daal di waxtaan ak moom daal di ko yaa di sama doom lii lépp nag waxoon naa la ko saa boo xëyee liggéey sa jabar ji nga xam ne moo di Ndeela nanguwut a liggéey dara añ bii nga fi fekk tey sax man maa ko togg xam nga ni loolu jaaduwul takk jabar sa jabar nanguwut a def dara te gis naa ni yow fan yii yëpp yaa ngi seetlu ni ki nga xamante ni moom moo di Ndeela dafay xëy rek tëdd saa boo xëyee liggéey bàyyi ko fi soo dikkee fi nga koy fekkaat ci lal bi mu tëdd deful dara ginnaaw bi Caane daanelee ay kàddoom doomam ji nga xam ne moo di Baabu daal di koy tontu daal ni ko yaay dangaa war a xam ni kii ba mu sëy yàggul man maa ne ko del noppalu maanaam bul fóot bul togg bul paase bul raxas bàyyil ba ci kanam a kanam man maa ko wax mu noppalu yaayam daan ni ko léegi yaa ko wax mu noppalu man nga bàyyi ma may liggéey yow rusoo nga indi soxna su mel nii bàyyi ko muy tëdd di nelaw di yeewu di seetaan télé di def lu ko neex man ma nekk ci kër gi di liggéey bu metti loolu ki nga xam ne moo di Baabu daan ni ko yaay liggéey bi bu la neexee nga bàyyi ko man teguma la ko waaye lu mën a xew mooy sama soxna si moom dama koy protéger ndax man maa ko takk te man maa ko wax mu noppalu comme que ba mu sëy yàggagul bu baax a baax maa ko wax noppalul yaayam di Caane daan ni ko waa baax na Baabu nekk ci mbir moomu su xëyee dafay dem liggéey waaye saa bu liggéeyee dafay bàyyi soxna si nga xamante ni moom moo di Ndeela di jabaram si kër gi ak yaayam ji nga xam ne moo di Caane waaye Ndeela dafay